asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. kon sama mbokki bopp yi ñu ngi fii ci kër Serigne Touba ñu koy wax kër mag moom tey jii nag ana lu waral suñu jotaay tey bi mooy njabootu askanu maam Saxir Fatma ñoo dajaloo fas yéene jébbal seen addiya Cheikh Mamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi toogal tey Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha Serigne Touba loolu nag di bis boo xam ne tey bis la ci bis yi daa nañ ko faral def nag ci bi fi Serigne Saliou Mbacké nekkee ba ci Cheikh Sidi Mokhtar liggéeyu Masaalikul Jinaan dajal na addiya yóbbu fa waaye tey jii nag dañ koy indil koo xam ne ñun ak moom ñoo bokk menn maam mi muy maam Saxir Fatma muy Cheikh Mamadou Mountakha yàlla na fa yàgg te wér maa ngi nii taxaw nag ak sëñ Maxtaar Mbuub sët ci suñu maam menn Mbuub mi nga xam ne koo xam ko diggam ak askan wi kon moom la ñuy bàyyee kaddu gi moom la ñuy bàyyee mu yore li ñuy wax microcentral bi fii ñu ne fii la ñuy dalal gan ñi bu ko defee bu ñu xewloo ba noppi nag àndandoo dem fekk sëriñ bi ci Daaru Tanzil ñi fasal nag ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi fi ak ñi ñëwut ñëpp amoon yéene ñëw ñu xam ne askanu maam Saxir Fatma ñoo jóg tey fas yéene jébbal seen addiye fas yéene yeesal seen jaayante fas yéene ñaan suñu borom buñ ci jógee lépp luñ sumb wala lu ñu yéene ngir jëmmal askan wi yàlla defal ñu ci ay ndam tey jii nag day daje boo xam ne bis boo xam ne kenn du ko fàtte ci histoire lay bokk mu ñu bëgg nag kon mbooloo mi ñëpp suñu noppee ñu def ko ci ay cassette def ko ci ay vidéo mu mën a jàll fépp bu ko defee ñu ne bitim réew ñoom it xam li xew tey kon incha allah danañ leen dugal ci biir gan ñaa ngi ci biir saal bi. jërëjëf Serigne Moustapha Diop mbokki asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu ni ko Serigne Moustapha waxee rek noonu la demee moom mi doon jël kaddu nag di Serigne Moustapha Diop génnul Saxir Fatma benn yoon ci waajuru góor ak waajuru jigéen jëmm ji nga xamante ni nag ay sëtama fi daje di seet si di siyaare ji Cheikh Mouhamadoul Mountakha takk addi yu toll ci 7 millions muy juróom-ñaari millions te it bi ñuy tàmbali dañ ne woon bu ñu amee ñaar rek dem siyaare sëñ bi biñ tàmbalee am ñaar waaye seenu parlu ak seen farlu ak seen bëgg lu baax tax ñi teg nañ ci juróom muy 7 millions muy juróom-ñaari millions loolu lañ bëgg a takk jébal ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha sëñ Fa wax la ko léegi. Saxir Fatma nag dama ne bu doon ci ndam doy na nga ni man maay maami taawu sëñ Touba maay maami caatum sëñ Touba Saxir Fatma mooy maami sëñ Moussa Saxir Fatma mooy maami sëñ Mourtala génn ñoom ñi kenn génn Saxir Fatma benn yoon jëmm jii nga xamante ni nag moom la ñuy siyaare yàlla fi yàgg lool te ànd ko wér muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha day naan Cheikh Mouhamadoul Mountakha Serigne Bassirou soxna Fatima Maam Xëri Jang yàlla mbéru aminta Xëri Jang yàlla mbéru Saxir Fatma amul yàlla Saxir Fatma Xëri Jang yàlla mbéru Amadou yàlla Saxir Fatma soxna Fatima Maam Xëri Jang yàlla mbéru Amadou yàlla Saxir Fatma waaye nag ay xeer sax boo ko sànnee day am kuy jiitu Serigne Makhtar Diop Akim jërëjëf ni ma wax léegi ci biir salle bi nit ñi boo leen woo ay murid boo leen woo sëñ Tuubaa ñu wuy si leen ñu wuy si la ñi la mun sax boo leen woo sëñ Tuubaa ñu wuy si la ak mboolem ñi nga àndal ñëpp ak Baye Amadou Diop Cheikh Yaaba am ci juróomi lingeer yi Code Samba Fatma Makhourédia ak Dior ginnaaw bi la denc soxna ñaan moom kanni baro am ci Ablaye soxna ñaan Aminta soxna ñaan Médine soxna ñaan ak Binta soxna ñaan ñooñu njabootu Saxir Fatma ñooñu kenn génn ci réew mi benn yoon kon ñi ngi ñaan daal ci kanam mbokk yi incha allah bu ñu xéwloo ba noppi ànd ak yéen nag dem fi nga xamante mooy Daaru Tanzil Cheikh Mouhamadoul Mountakha recevoir ñu jébal ko juróom-ñaari millions muy seenu tàmbali waa que Saxir Fatma dañoo tàmbali ndax ñoo Cheikh Mouhamadoul Mountakha ba ni bëgg jumaa ji mel ni mu mel ko ni kon yàlla ñu ci yàlla defal jàmm wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu ala xayri mulhimi wala astaqil qalbi bil faqri anhumi ala innani husni على خير منعم ولا أشتكي للقلب من فقد أنمي فمن فنني بقربتي زاد سلم إلى خير مهن وزين فهو قد غني لو أستكين فيه وفقري وغربتي وجودي جلا خير منوني شكوت له عجزي فاشكى وكان لي بما فاق ظني واكرم مكرمين ناداني من فر كفر بي
jërëjëf mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu niñ ko waxoon léegi rek bi ñu ubbi ñu ngi nii nag di waaj ngir dem Daaru Tanzil fekk fa sang bu sell ba Cheikh Mouhamadul Mountakha liggéey bi nag ki nga xamante ni moo ne ci bopp bi mi ngi nii ci sama ginnaaw di Serigne Makhtar Diop Hakim ni ma ko waxee léegi nee naa ko li nga woon nit ñi faaw ñu wuy si la ci muy liggéey Serigne Touba kaa ñu liggéey Serigne Touba mu nekk nag ak kilifaam muy Serigne Ibrahima Niass Diop mi nga xamante ni moom mooy xalifa Lat Joor njabootu Lat Joor yëpp moo ci mag dañ koy jox kàddu gi rek mu ubbil ko mu yëkkati ay kàddu su ko defee nag ñu xaaraare en attendant oto yi egsi ñu dugg ci dem si fekk Cheikh Mouhamadul Mountakha fee nga xamante ni moom mooy Daaru Tanzil waaye nag sëñ Makhtar Hakim dafa ànd ak liggéey bi ak i rakkam du ma wax sax ay rakkam ñii ñoo bokk ndey ak baay sëñ Makhtar Ndumbé ngi nii ak moom ñoo bokk lépp nga xamante ni ñoom waajur lañ ko def xarit lañ ko def lépp lañ ko def mu ànd ak mboolem njaboot gi ak wëllëre yi liggéey bi nga xamante ni benn liggéey nag féetewu ko kaw muy liggéey sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul Baye Makhtar bisimilah. borom nag mi ñu dimbali ba bis bi mën a am muy bis bu màgg bis bu rëy ci murit muy bisub siyaar waaye siyaar bu màgg siyaar ku màgg muy sëñ Mountakha mi mu nekkal sëñ Tuubaa kon ñu ngi sant yàlla suñu borom bi mu ko dogalee waaye ñu ànd koog mbokk yëpp nag macha allah ñëpp teew nañ askanu Saxar Fatma kenn desuñu ci seen jëf ci yitte ci bis bii waaye ñoom tam ñoo ànd ak ñun teew bis bi ñu fas yéene dem ci sëriñ ba nag sëñ Mountakha teral ñu lool dalal ñu kër sëñ Tuubaa gii war ñoo recevoir incha allah sunu jëwriñ di sunu kilifa di sunu baay Amadou Diomba Ndaak mi ngi ci yoon bi ñëw moom la ñuy xaar ànd ak moom waaye sunu baay bii teew ak ñun suba léegi mi ngi fi di baay Ibrahima Diop Ibrahima Niass moom suñ maam Mbaaxaan Abdou Khafour mi ngi nii teew di baay bu baax baay bu bëggi doomam waaye di taalibu Serigne Touba àqan baay bu dalal suñu xel baay bu ñu jàppale ci liggéey bi ñu ngi leen koy présenté xam naa dana jël kàddoom waaye lu ko jiitu rek ñëpp a ngi teew Matar Ndumbe sama rakk a ngi teew Mamour Fall sama jarbaat sama doom sama jarbaat Alioune mi ngi ni toog Morissa Diop sama jaam mi ngi ni toog sama doomu baay sama baay Makhtar a nga ne sama baay Makhtar moom sama maam Cheikh moom Abdou Abbas moom Mor Soxna ma xaalis Samb macha allah ñëpp ngi teew Mor sama rakk ju baax jaa ngi nii Moussaïn Diop moom te mi ngi teew ñëpp ngi teew kon ñu ngi rafet ñuy jox kaddu sunu papa mu sànni ci kaddu bu ko defee balaa Baye Amadou ñëw sant ka ñu war a dem nag siyaare ji jërë ngeen jëf. mbooloo mi maa ngi leen di nuyu di leen sant ku ci nekk sa tur ak sa sant kenn mënul lim ndax dëkk ëtt bee demee noonu waaw mbokk moo demee noonu kii ñi fi nekk ñëpp kenn mënu leen a lim di doolee sant rek di doolee sant taxawaay bi rafet na macha allah yàlla na yàlla bàyyi bañ defar kon nag ni déwén incha allah. incha allah wax ji nag damay xaw a tëlee wax wante na ngeen ma jégal rek di sant yàlla bu baax di sant yàlla bu baax sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp yal na yàlla dolli jàmm dolli ñu xéewal te yàlla gën ñoo dëgëral bool mbokk gi mu gën koo dëgëral barkeel ko te def ci lépp loo xam ne rek moo di yiw barke Cheikhul Khadim jërëjëf sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp alhamdulilah jërëjëf sëñ Modou Mokhtar moom bu waxee ak yim bu waxee rek ñëpp man na ñëpp wax nañ waaw mënoon naa bañ a jël kàddu sax wante mënul ñàkk daal jërë ngeen jëf. yi fi teew yëpp leen sant ci mobilisation bii ñu def ci siyaare bii ñu jëm ci sëñ Mountakha ni ko Modou Mokhtar waxee rek teraanga jum ñu defal dalal ñu ci kër gu mag gi ñuy waaj pour dem siyaare ji ko mboolem ñëpp teew nañ fa mel na ne famille yëpp am nañ représenté nañ leen léegi nag ñu ngi sant bu baax a baax kon ci jëf ji te ñaan sa borom suñu mébét mii ñu am te jaarale ko ci sunu maam saa xewar yàlla yeggale na ko nuñ ko bëggee te liñ ci bëgg ci tuyaaba sa borom yeggaleel nu ko ñu ngi sant ñëpp kàddu yu mënta sori ndax sant daal mënta weesu sant donc ñu ngi sant ñëpp tàmbalee ko ci Modou Mokhtar mi nga xam ne nii moom lañ def président groupement bi te ménage ci benn effort nelawul guddi nelawul bëccëg lu ne mi ngi ko ciy daj pour lii ñuy dox sa borom teg ci loxoom woyofal ko ci ñun ba leen ci am lépp ñu bëgg ko jërë ngeen jëf kon kàddu sant rek la ñuy def
ci barkeem Nabil Moustapha jërëjëf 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 yàlla na lépp sotti ci barkeem Nabil Moustapha بما فاق صنيفا واكرم مكرمين ناداني لمن فرهم كفرهم بي فانهم امانيتا ردا كل مجرمين لا صبر بالمينا لينمنهم النبي بلا كلفة مني ومن سال مهرمي لن يغرني من غر روزا فاسدا فما غرني من قادني بالتكرم فمن يلقني للجود في البار ثاقلا فمن جاني في البار جود المكرمين فمن ساره كوني لمولاي عابدا وكوني خديما لشفيع المقدمين فإني له في البر والبحر عابد خديم لمنجم من دواء التندم فمن سد عني فالمواهب أقبلا من الواسع المنير حفيظ المقدمين فمن يلقني في البر يوما لقربتي فلي من إلهي روض في كل عيبة لرب ابتدائي في بدوني وغيبتي فبالمصطفى أشكر لا نعم سلمي عليه صلاة الله ثم سلام. di leen sant bu baax seen Pastef ak seen yitte ci liggéey bu tedd bi ngeen def dajale addiya ji ngeen dajale di ko war ko jox Serigne Touba ca yàgg ngeen ko def waaye dañoo yeesalaat rek ñu ki nga xam ne moo ko daan jiite saa su ne ca jiite ko at yu bari ci Serigne Saliou Mbacké ak sëñ Sidi Mokhtar di sunu baay bii toog di baay Amadou Diop mën ndaag du doom ci sunu maam Cheikh Yaaba di jëmm joo xam ne nii soññ na képp ku bëgg lu baax rawatina ñun ñi doomam nga xam ni teg nañu ci yoon won nañu exemple jëf nañu gis wax nañu dégg moo jiite délégation ni mu ko daan jiitee kon ñu bàyyi ko mu yëkk ci kàddu jëmale ko ci jaboot gi ginnaaw bi leen sant di leen gërëm. alhamdulillahi allazi lam yattaxiz walada wa lam yakun lahu sharikun fil mulk wa lam yakun lahu waliyyun mina zulli wa kabiru takbira sant yàlla ndax sama doom ji di Cheikh Mokhtar Hakim li ma dugal nii seet na sama xol lool ndax ku gis ko xam at yi ma am mu jaral ma may dang-dangi ñëw dama gisanteeg moom ci sëñ Touba te sëñ Touba tax may jëf te moo ma ci dugal njaboot saa xewat faat ma nag sant rek laañ ci am ndax wax dëgg yàlla ba mu commencé ak léegi ñëpp wuy si nañu amul fu loxo jógewul li ci gën ëpp doole nag mooy kilifa yi ñëw sax nag ñu jógee kër jógee Cilmaxa ñii jógee kër Amadou Yàlla ba chef de village sax nag Sidi Diop bu kër Amadou Yàlla bi nga xam ne mii moo digal waa këram yëpp ñu joxe lu kenn joxewul ak àndandoo bu kenn àndul mi ngi nii toog suñu wet waa kër Yaaba itam ñëw nañu li ñu metti nag sax tey def fekk ñu am dëj bu mag a mag ndax suñu duñu am suñu benn doom bu génn àdduna fa la moo tax sax ñu bari ñu dem fa daal mais kontaan na ñu ngi sant ñëpp waa kër Saa Xewat Fatma yëpp ndax woote bi Cheikh Mokhtar woote dafa jar lu ne te jëkkiwu ko tey nag tey jii ku dem ci barabu Cheikh Saa Xewat Fatma soxol dana sedd ndax di nga fa fekk liggéey boo xam ne bii liggéey bu am solo bu mucc ayib te moom moo ko woote moo ko woote encore bu mu ko wootee itam woowaat ma pour ma ñëw jiiteel ko maa ngi ko ci sant bu baax a baax alhamdulilahi rabbil alamin sant nañu nañ leen yéen ñëpp c'est que mag lu ko jógloo waxloo ko moo tax mënu maa noppi mais wax ji bare na mais sant la de Cheikh Mokhtar yàlla na la yàlla fay jërëjëf li
خديما لشفيع المقدمين فإني له في البر والبحر عابد خديم لمنزل من دواء التقدم فمن سد عني فالموارد أقبلا من الواسع المنير حفيظ المقدمين فمن lii tey moom tey nii def nii tey moom mii mënoon na ko jiite nee na moom mii mënoon na ko jiite tey ndax tey moom Saaxewar Fatma la ndax moom mooy Saaxewar Fatma Basiru Fatima du maam Xari Jeng Yëla Mberu Amadou Yàlla Saaxewar Fatma la neexoon tey jiite ñu nee na su ko neexoon tey mu jiite ñu njaboot gi lépp ba ngi fi sëñ Touba rek soxlawuñu leneen sëñ Touba rek comme ni nga ko waxee woon nee na comme ni nga ko waxee Mbàkke réew mi mën naa fi doon lu ne te taalibe sëñ Touba ma ko waaye taalibe sëñ Touba ma ko gënal alhamdulilah rabbil alamin réccuwuñ ci dara njaboot gi yëpp réccuwuñ ci dara njaboot gi yëpp ñëw nañ dénk nañ la ko doom yi sët yi sëtaat yi ak li jamono bi metti yëpp yàlla nañu yàlla taxaw ñoom seen liggéey rafet nañu wan nañu ko léegi nee na seen liggéey rafet wan nañu ko léegi moo tax kontaan nañu baax Mbàkke jërëjëf sëñ Amadou nee na sëñ Amadou waaw sëñ Maxtaar bismillah leer na waaw man de xanaa Mbàkke sant rek sant yàlla suñu borom sant sëñ Tuubaa mi ñu boole ci boppam ci jaarale ko sëñ Basiiru lii lépp liggéey sëñ Basiiru la mu ne waxtu wu ne yéen a ngi ci wetam di ko ànd ak moom ci liggéey sëñ Tuubaa bi fu ngeen mën a nekk rek dina ko ànd ak yéen waaye mi ngi leen di ñaanal yéen ñëpp suñ borom gën leen dolli kattan may leen ak wér ba yéen ji ngeen am ci liggéey sëriñ Tuubaa ngeen ànd koog sëriñ bi na ñëpp tàllal seen loxo bismillah دواء التقدم فمن سد عني فالموارد أقبلا من الواسع المنير حفيظ المقدم فمن يلقني في البر يوما لقربتي فلي من إلهي روح في كل عيبة Cheikh Mamadou Mountakha xalifa général des Mourides ñun njabootug maam Saaxewar Fatma ci njiital sunu jëwriñ ji toog di maam Amadou Diop Baye Cheikh Yaaba di jëwriñu liggéey bi ànd ak sëñ Ibrahima Niass Diop moom suñu baay Mbaaxaan ak Bàcc Diop moom Baye Serigne Kër Modou Yàlla ñu ànd ak président bi nga xam ne mooy Modou Matar Akim muy regroupement association descendant maam Saaxewar Fatma ak Cheikh Bamba Diop mi topp ci moom ñi ngi ànd ak mboolem mbokk yi ni ñu ko bëggee woon yéenee ko woon noonu ngir dajale àddee jébbal sëriñ bi bu ko defee ñëwaat nañ fii ci kër sëriñ Touba gi gannaaw bi ñu teralee berndeel ñu bu ko defee maam Amadou yëkkati ay kaddu yeewi mbooloo mi ñu sant leen gërëm leen ñu sant ñëpp bu ko defee ñi ñëw ak ñëw ñëpp ñu jot leen ñaan gi xam ne sëriñ bi bég na kaddu yooyu ñu dégtal ko kon loolu lañ bëggoon incha allah ñu teewul leen. jaabi shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna li naxtadiya lawla an hadana allah di sant yàlla ci wax dëgg yàlla teewaay gi nga xam ne teew nañ ko ci di ziare sëñ Muntaxa indi suñu papa nee na moo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci ziare bi ñu demoon ziare ji sëñ Cheikh Muntaxa Mbacké sëñ Touba jar na lu ne nee na sëriñ Touba jar na lu ne fi mu ne nii fi mu nekk nii wax dëgg yàlla dootuma xale nee na wax dëgg yàlla dootul xale wante sëñ Touba sëriñ Touba bu ma di woon fanaanal ci àll mu fanaan bu ne ko woon fanaanal ci àll mu fanaan ci àll bi jar na lu ne Cheikh Muxtaar Akim mii nga xam moo ma dugal ci lii moom mi nga xam moo ko dugal ci lii dama ci sawar nee na daf ci sawar bu baax ndax soxlawul seede de seede suñu borom la billaahi soxlawul seede de soxla seede bu leer la nee na seede bu leer nañ la parce que man ndax moom sama àdduna yëpp addunaam yëpp ku ma xam ku ko xam ni mbokk laa joxe mbokk lay joxe ak sëñ Touba ak Serigne Touba
mbokk nag mbokk nag liggéeyal mag ñi liggéeyal mag ñi ñëwoon démb ñëwoon démb tax tey am tax tey am moo tax moo tax démb gënal ma tey démb gënal ko tey moo tax maam Matar Ndumbe moo tax maam Matar Ndumbe mi nga xam ne moo ma yóbbu kokki mi nga xam ne moo ko yóbbu kokki di sama maam di maamam liñ fa def lu ne yàlla suturaal na ma yàlla suturaal na ko ci ñi ko fi def laa bokk ci ñi ko def ci la bokk ci ñi ko jëkk def laa bokk ci ñi ko jëkk def ci la bokk ba mu sottee ci moom laa jubal ci saa xewar Fatma nee na ci la jubal ci saa xewar Fatma ba meelu saa xewar Fatma rawdu saa xewar Fatma googu nee na ba meelu saa xewar Fatma boobu loolu fa nekk ëpp na juróom fukki ñeent fukki at ak juróom nee na ëpp na ñeent fukki at ak juróom boobu retraité gu ma boobu retraité gul la fa ne maa ko fa def la fa nekk lépp moo ko fa def moo tax su ma gisee su gisee xale bu mel ne Cheikh Hakim xale bu mel ni sëñ Cheikh Makhtar Hakim Mbacke Diop ñëw fii jaar ci tànk yooyu ni day defar barabu maamam woo ko su dee dëgg ci man nee na bu dee dëgg ci moom te ma nekkoon ci te mu nekk ñëw ni ma dafa bëgg ma bokk ci ziar bi ne dafa bëgg mu bokk ci ziar bi su fekkee li ma wax dëgg la ci man su fekkee li mu wax dëgg la ci moom mënu ma ko ni déedéet nee na mënu ko ni déedéet moo tax mu sawar ci lool topp ko ci yàlla na ko yàlla jàppale moom yàlla na ko yàlla jàppale liggéeyal mbokk nag ku yabu nekk ci xale yi itam ku leen am nee na xale yi tamit ku leen am fexeel ba yar leen ndax ni mu gisee kër Amadou Yàlla ni ñu àndeek borom dëkk ba di sëñ Sidi Diop mbir mii kenn mënu leen ci ñu ànd def benn nekk benn indi benn loxo joxe li ñuy joxe kenn mënu leen ci sama kër maam Yaaba nee na kër maamam Yaaba même chose benn kàddu nañu am lu taxawoon nañu ba dañuy ziar ba ñëpp dañuy ñëw ma leen déedéet duñuy dem ci ziar bi mu ne leen déedéet dañuy dem ci ziar bi ñu nangul ma ko ndax benn baat fa am su ma waxee kenn du teg te loolu dafa am solo ci famille moo tax yàlla nañu ko yàlla defal famille yu saa xewar Fatma yëpp yàlla na leen yàlla boole ànd nekk benn rawatina nag sunu maam Lat Joor mi nga xam ne li mu am kenn amu ko ci Sénégal héros national jar na lu ne ku sëñ Touba ñaanal jar na lu ne moo tax ni mu mënee woon sunu maam yi ba jiite leen ba ànd ak ñoom dajale leen jiite leen ñu nekk benn mbooloo yàlla na ko njabootam mel yàlla na xale yi góorgóorlu fexe ba nekk benn te bu boobaa kenn du leen mën ci dara loolu daal man moom laa bëgg moom laa ñaan sunu borom yàlla na ko yàlla defal ci yow nañ jaar ci moom lañ jaar nga ñaan mu ñaan ni dina am ne dina am na wan nañ ko mu bég ci lool mu bég ci lool xamal nañ ko ni mbooloo mii yow yaa ko waroon jiite ndax sëñ Basirou Fatou Modou Maam Xari Dieng Yelembelu Amadou Yàlla saa xewar Fatma te yaa ñu mag ñun ñëpp kon nag yaa waroon jiite mbooloo te moom moo waroon jiite mbooloo moom mais nag ñu ngi sant bi nga xamee ni Cheikh Makhtar Hakim di xale di sa taalibe am xelu def lii am xelu jiital ma ci ko ci man tam jiital naa la moom it jiital na ko yaa moom lépp lenn daal lañu bëgg dama la dénk njaboot gi lenn daal la bëgg jamono adduna bi ni mu méttee dénk naa la mbooloo dénk na ko mbooloo mi dénk naa la njaboot gi ñaanal leen amiin yaa rabbal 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 amiin yaa amiin yaa rabbal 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 آمين يا رب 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 من يا رب من يا رب آمين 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 يا رب
amiin yaa rabbi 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 amiin amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi alhamdulilah rabbi amiin